yéen muridi Sénégal xaralu leen tuuti ma dellu marsiyaal bismillah yéen muridi Sénégal xaralu leen tuuti ma dellu marsiyaal sang bu Yàlla darajaal fa Bamba ak fa Rasulullah may yonen ba ma dellu man Malik di marsiyaati xalifatu Seex Bamba si layaati dina ko daari xalli wa ci laay ak darajay baayam ba doona laay boole tag ak marsiya ndax mu may ma ci darajaam gi ni lu weesu xayma cey Yàlla jey sëriñ bi maa kaaru war kat bu mag ba war na Tuuba ak Daaru sëriñ Falilu sëriñ Falilu sëriñ Falilu doon sangu buri day mati soobu jëm ci boroomam Yàlla bay bax boobu dem na nekk lum dee ti jublu nay lu mu xam mbaalu ko may du jaglu Sëriñ Falilu dem na kul nekk lum dee ti jublu nay lu mu xam mbaalu ko may du jaglu xaw su samaan ba wutu woon Seex Bamba nekkoon xalifa du ba tooge jal ba fekki na tey baayam ba ak magam ja betal na gox Yàlla seeru jëf ja Sëriñ Falilu ma jooy ko marsiyaal ko wax jaloore yi mu def semal na jëpp foore ma jëkk laa wax waxi Cheikh Moussa Ka ca marsiyab maam Cerno gëm na baax ga duniyaa gu doon kërug sa xoddi yaale xarul waraawa makk duñ ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Makki yoo du bàyyi sun maam Cerno Ibrahimu kale di xaadimu kale maxdoomu yooye bay njàmbe ko wax ca way waaw demuk Sëriñ Falilu loolaay lay waaw wallaahi xam naa ni demam gi mbas la ku toog balaat ba dal di xam ni mbër la ngoonuk talaata nga fi mbër ma gonte fekk sëriñ bu mag ba ndaw lu bette fukki fan ak ban rakaati gàmmu jël na fi mbër mu am xoram ta sàmm adduna war nga nu tawar sa bopp te xam naa ni léegi sa baraaji rap alar jeba jee caaf sa sin jantam ba mel na ni jee ca wam sa sin bisam ba bisub keroog mboolem lu doon gaal jéeri wax na jëm këram gan ndaw lu biire xol yi gëlëm xol yi yëpp maase tàng ranxoñ yi yul di tuur cër yi ràgg wate yi ak watiir yi def ay njooxe
jëm ci këram yàlla bu mbir yi sooxe murit kub xaadir kub tijaano bu ko jooyo hakka sa sultaanu njaqer tabbi ca xolub fu goraas ya ngir ak demam xarit bi seetal mbir yi njëndeem yu mag ya waawoon fa alu Tuuba jooy nañu ngir xam ni moo di sang ba bisub keroog ka wuutu tooge jal barakam ju maandu tabe ak taaram ba moo ñëw këram taa ba jox ko mbir ya waa Mbakke ñëpp teew di seede mbir ya